acca moom daa tàmm loo ko mu wedd ko waaye tey moom dina xam lépp waaw kay kii mama la xaw ma naaj bi daal tàng lu xew ma daal sedd bés ba yàlla sàkk lu ma la wax nga naan ma damay xaar preuve taal du def lii taal du def lee góor ñi sëpp rek yàkkamtil wax wuyu ma ñoom daal ñu ngi xaw xale yu jigéen ñi dama ko doon sama jëkkër sañ na koo def di jaay yambare man de sama bopp laa man duma la toog sax koy dëbb ba mu bokk mu bax walaay wàcce ba zéro teel sa téléphone man duma la xaar teel nii ñii dañoo capable jaay ci sadik waaye man lañ fiy fekk sa wet tey xam lépp dëgg li may def dara waaye xaw ma si dara de yow lépp yow rek laa indi bu ma la wax rek nga ne ma déedéet duñ ko def di jaay yambare jàmm laa leen dul may man waaw ñu ngi si biir si biir génn si leen a jooji le koor gi tey métti na de laay lay la xool naa ji dama gu fenn xool na bar laay la xoolal rek man xale bi foog mu woo ko mu wax ma dara ndax fu ma ko yónnee waxaguma dara ba léegi Mariétu Mariétu kaa yow waaw sant yàlla yow fu mu la yónnee anam waxugoo ma dara damaa toog fii fàttali ko rek ma ne xaaral moo woo la laaj la. to si ma yónni woon li ma wax rek laa ko wax li des moom sa loxo la des moom sama yónni woon. yow koy waxoo fa dara yow boo waxoon dara daa ñëw jox ma loo xam te ne dara dugg sama bopp waaye yow. xamala leen gis nga yow yaa bëgg lu bon sa bopp yow liggéeyoo xëyoo gonto yow boo amee jabar foofu ku la ko wax. to fa nga liggéey. to xam nga lan nga war a def wuti sa avenir yaa ngi commencé nekk màgget waxaguma la paa dem màgget nga dem wuti liggéey yaa nga gën a xam am sa kër am sa soxna yow léegi boo amee soxla léegi yow boo amee soxla. boo nu xool fu nga fat rek nu xool fu nga koor rek fat suñu kër gii de to dama nga wuti liggéey man nag falaayam te bu ma wootee la ma wax ay waxu jigéen man dama woote instant dama sonn naaj bi fa tàng buñ ma déranger falaayam nag tegal fii gars yi mel na kii nga wax xale bi tam wax na ma dëgg la wax dara man naam buru kiiwee nu xool lu mu koor rek ñu xool fu mu dugal suñu bopp waaye wax na ma dëgg tey de. waaye Jana. yaa ngi préparé Korité. waaw mi ngi si. Korité bi daal di yomb si Korité daa si yéen gars di yomb incha allah. man ma Korité waaye may préparé. incha allah gëlëm la ñuy jënd gëlëm. danga koy xaaral ma kenn. waaw ban réew mi. ah bon est-ce que sama almoon bi fi ñëwoon. waaw ñoom tuuti dañuy yàgg waxtaan. waxtaan bi yaa waxtaan. ay waay bii conférence moo nekk bii mu tëj la man man ku ma ko waxoon man du ma gëm. taal saw ki yow jógal teg fi waaye kii tey jàmm la maxas. saw bëgg ñu bëri saw taxawal oh Badou maxas. saw naa ci wala taxawal ndey yaa ngi ko xam ndax fi conférence moo la jàpp oh Badou maxas. laaj ma jamaat yow fu la nee nga amoo ko fayda amoo ko léegi nag la moo la dese sa morom doom yi ngay raasal ba ci weeru koor laaj ma la sax bu ma wax ngay wax xam nga bu baax bu ma wax ngay wax ñi nag moo xaale moo seen bopp ndax ñu ay xale ndaw yu toll yi mënuñoo jot si xale ndaw yi ndax gelu gaa yi ñu la moo tax paa yi ba xaw a dee ñoo leen dese aw ma lenn lu may waaw kii moom gàntaayam moo tax lu nekk moo la ciy dugal waxam de bàyyi ma waaw gis nga fi àdduna ku bon dina ngay mën. te sax nag ici c'est chez nous. dinañ fi boole da ngay wax naan dégg nga. maa ngi doog a comprendre tax kii yow dara saatu ndax boo doon jéeg pire mënee sa boor mat li nga doon sa jëkkër du taxawal ba ñu ñëwee xale yu ndaw tout fraîche si jot ndax yow mi ko war a toppatoo léegi nii ku kenn xamul dégg maa ngi vitaan tey kii man nga mel ne ku lu tax te yow nag yéen lan la yéen lu leen dal yéen da ngeen tux wala da ngeen naan wala da ngeen màndi ba ngeen ànd na seen violation bi domicile jëlante mel ne kuy ñàkku ji yow ma waxuma la ngay ñëw nga ñëw sama bu si dugg de dee ma waxuma ak yow moo wax ngay rappi ñëw di tëb di dal di am fii looy wax xam nga laa bëgg nga xam ko gis nga bu yàppee mënoon des kon paaka du ci am yoon gis nga boo leen meloon ni ngeen waroon mel du ni kidnappé seen i jëkkër ba kidnappé seen i poche est-ce que yaa ngi may dégg sama wax bul waxal ñi di xoolal temps wuy ma wax la yow moom amul lu may wax tey yow gis nga man tay fi nga damaa neex a foogee yow la tay yow nee ko yow yow ko tay soo xamee lan lay wax sa jëkkër xam na yaay ka téye ko nga yóbbu ko ñi bu wax tey ngay ñàkk yow xamee naa sa kanam gu wow yow yaa ko fi ñëw
ñu ñaar ñett romb ma. romb ma. romb ma. waa jànq ñi ñoo coupable criminel. agressif teg ci. waaye dootuñu ko defati nag. waaw dañuy mbaraan rek. waa daj man mii fu mu jógee. yow ñu mel ay jën. kon ki fi ñëwoon di léttu. mooy kanam bu wow gi. waaw man ba ngay wax keroog. fii soo ma yow it woo ko lu ma lay piisee dama koo xàmmee yow ñun dañoo wax muy lemal ni jéem jug toog te réagir waxul dara. waa ñu est-ce que du di dil la nag dafa jot nag. waaye maraan man ma bàyyi ko bàyyi. man day waxuma la maraan bi sax nag. waaye ñi buñ ma laaloon fu ma jëm maa ngi man dama mën a tëtati rek waaye man wax ngeen fi nekkoon. yéen gis ngeen borom kanam bu néew ba mel ko ànd ak bëy. ñu dëgër fi nag waaye ñoo ko waaye man neexul nag waaye jànku lu ñu waxal ñun la. jànku ba neexul waaye maraan gi waxuma sax maraan. koor gi ñi ñi di góor ñu maraan. weeru koor gi ñu war a julli woor toog fi suñu salon bi jàpp paay di mbaraan dugal guddi fan bëccëg koñ bi suñu dëkkandoo yi fi nekk am na yoo xamante ne rafetul suñu am na yi nga xamante ni jeexul man sama yaay xaw ma lan laa koy wax am na yi nga xamante ni am jànk neexul ba neexul waaye war nañ sotti waaye fii nañu nekk di dangal di romb nit ñi paay duñu xool ci weeru koor gi man de wax dëgg fa sama gàcce tey jii xam fa laa koy wane sama xam naa damay jëlal li ma jot a yor rek dem man xam naa mun fi mu koy tey man sax maa ngi jël sa maa ngi dikkiti gàcce gi رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب ليتك